dañu xane fo dir fo ñal be tuta dik nokol avril 2024 fook sérélo fo gambay fasindik mo ta fogol na xaj tay yif na zik fm 89.7 mbanu yare jam tokum gid marog julli no tolo to halay salatu wassalam gid ma fab fayay jegam odayo mak dako xet fo nun men ne imer tuna tening fu fadna 22h20 wala 30 dam 0h no émission kam basil nek na zik fm 89.7 gidim fop jog fop anjal xedan fop itam jam fo salam day itam dako numtu xedan rogo yal o ma do pax tarab dana inanun gidma to xedana den kilifa dine kilifa dafo kilifa ciosan ka xedan rogo miñ na den pam in day itam we adoxna rogo sana den pakat den to awan na den nambela bubula arjanna da itam basil ne dan xajna a ci ñoga la xaden bo ma yaqa faderna wanu cangaru kan def no hopital mbit no pinka xedan rogo yalla safara kam naga wa mbin nomad xedan rogo gaynak bo donum tuwit kam basil ne da faw itam ne meran malaita wete danga bis na gilla sax xedan rogo bit xabuntu xiwal den bo donum tuwit kam basil ne joko njala pa ko fog serer o kino kin no gonum fo si mangolum be bandu nga sinig aliou badara dien fa mbay kalo ma so bang angi roxong anum tox itam anga dana ngo yeng jam fo basil ne no anda ko ye comme ta saxta ni fo tan refa kalom bay bay kalom ju fo yal kalom bo injom fonko da xajin tahiro ko fog serer fiya ngani so gondo kid no jetay le bo ya 0 euro fat ka fe la ngaro go yal kalom bay yal kalom juf nu yare jam alew nu yare jam way me xey jabang joko njal juf me xey tam sim nang jere jam ma gay det kay tam simin we anay waxtu fekke we dan gilwayin me kena zik fm dakar 89.7 isim na okino kin gono fo si mangolof ma gay det kay tam simin alew kelifa dine kelifa ada ke ndofna sa tefe da kwara den ñaan na den roga wasa den babirin amin ya rabbi sibna itam kelifa ke nona meke de media ino sibna den ñaan na den roga wasa den babirin projet ke defna babir roga sot anin amin ya rabbi ino sibna itam we anay den mbok tu chalel ke o kino kin sibna ngono gono fosi mangolof o kino kin tam ina ñaan nang ya sama yalla ko dam tok no chalel ke aliou sibna ino non bine sibna ndo na tafil fe wen tampal fa jam na ngari dam patit fa jam amin wana jirte ndabu den dan dof hopital ke papin ke ya sama yalla fi itam dabot fa jam wana itam natuten dam den dan dof no bayno matto chove chobore den ya sama yalla dakte den no basil ne amin wana itam den adu roga jegal den wa salen pakad den wendet den no gila sax andanik matto le den andak wit na sa te fe to ku dan kotit ka matto fa kana mal kaden ali way te ding indefu 8 avril 2024 meke emission kam basil immeuble abdou fatah mbake studio elage mansour mbay Aliou et Sibna Fop Rouro Bounar Kitam Kam émissionne ko composé ka nan numéro serveur ki dar Zik FM Dakar na 88 of Ika of Yanga 88 628 89 90 bus 1. Mbala composé 88 628 28 28 bus 1. O dawa il meke Aliou Badra Dje Fambay Kalom meke na Zik FM Dakar 89.7 Aliou et Sibna Fop mou ki na wak na rafak nan gilwain isim nang no gono fosi mangolof isim na fop ngadje leng joka njal Zik FM Zik FM joka njal pa mbay kalom ju fo yal kalom ya gi tam nu nanan 88 628 89 90 88 628 89 90 bus 1 fa dit na Zik FM Dakar wala 88 628 28 28 88 628 28 28 on dit que bus 1 fa dit na Zik FM Dakar 89.7 no émission kam basil Aliou Badara Dien Mbaye Kalom in fonoun boya 0 heure fa ka fe la ngaro go yal 22h35 kalom bay yon fo fogole nan gi lox kek ndako numtu wid nan gi lortina pa pa ko yif ba ñu nan gi lortine xegn
mariam ka mot na wastel yi fo indet nakonum tuwit ya 88 628 89 90 88 628 89 90 88 628 28 28 28 88 628 28 28 28 88 628 28 28 28 88 628 28 28 28 88 628 28 28 28 88 628 28 28 28 88 628 28 28 28 88 628 28 28 28 88 628 28 28 28 88 628 28 28 28 88 628 28 28 28 88 628 28 28 28 88 628 28 28 28 88 628 28 28 28 88 628 28 28 28 88 628 28 28 28 88 628 28 28 28 88 628 28 28 28 88 628 28 28 28 88 628 28 28 28 88 628 28 28 28 88 628 28 28 28 88 628 28 28 28 88 628 28 28 28 88 628 28 28 28 88 628 28 28 28 88 628 28 28 28 88 628 28 28 28 88 628 28 28 28 88 628 28 28 28 88 628 28 28 28 88 628 28 28 28 88 628 28 28 28 88 628 28 28 28 88 628 28 28 28 88 628 28 28 28 88 628
changa na tok yu umbabu rigi na teru jamani re uwai achangewu ino sere som ino yok futen jamani kanyaja kwa ijabu mbala kwa ndam tineba ak tagana waju awaga ngeñak digen wa wa ma nama santa ndap jël ño dene wete na xam bat ka ngay fet ja tian ruttan nange bara awene ngat fajir awene mak wene mbut wene yakko faw fa ndey selbe ay mari o fetu pokom di xanam ak tagat fata xon o serere mujj ne fata wasal fata wasal fata wasal Fadem biel kaga wat ngir ñang 2015 sal digi oño wala mariama et na roga khirana mo fa jamano ref muj mos ci ya gaaya wara wago dam ta ya mos ne aset ndol ya mitam ti ya ñaje satefa selme fitna xetena fer ten mariama ta mo fo ya no mariñam ti alay ne buga mo ret no sate teru ta refon dakaru ma ref u kinu xof fi nga num wago jalla maga ko lambe teri ngi ngola xona ngam rabdi no xanga an e sax lu ba mo wago dam tong dam ta xo xes teru doga xana muñ ka comme ne andone itam jaaku naga dala ya ambi na ngaro dakaru am muja nga ndokal leng da koy xejna itam mariama defa mbirim na ja lalti ina nata anti ena ndokaleng yongaten yo kawine ngim inano ten west for north for gara on dakaru amuju dakaru subtin maga jallata ref kemer malaya ye on dakaru o nyaato ngi fexe ya bo dakan ñal nu naxon wala bok ta naxong ba dakong andiye yaqwa pic mariama gara on dakaru dege quartier ka wider na kam on dakaru ada chalel bu wi dog na mosel no tew koy bo dawin rek fay jallanam andiye xeta foten be ta xam met na bin na ci ko fam di refox mariama refo xa ñew tok na fa yar dege gen na nda jeg fay dano xoxum ayuna gi ma xoxum lastano oten nani fodi dam bunne afé kama na pesum pale nord foire is west to foire aguta waya ayuno ni cypress imba gano lay place ken dak liberté 6 mai na fop mariama wi dan par place nangi wata boga fi koy mudu ma ref ma fi ak felu na mari roko foot xar yalla na grand yof yalla mi deni meté na xagne fi ra maga ta jek tu chalé la jallata chalé longol fille ki tam netalay tel ndokaleng yongaten yo ay yona fa handa fa tare fo xana wani kang no kana watan kangu njirign muju jegit xaar yalla ma mari commencé a subtoxa mariama yona pa xer mariama ka gutata manam ka maga mariama ka yerata mariama ka fiata fop roko na kuma ha du mo ba yaxik choy ayula oni sola Maria wa changa had ke da plana fe lana tanu ñu fu te beta xam met na bin na ci beta fop fa fop wa subta o ñow ken na dakar u dakin ba xere refato ñowum ayu na ba xere kat bon na tu dawin tare fo boder na ngi fodi dam bu ne afé jege ko yo xata jambu na yam xina mu refok na taro ko gusut wa wa ya ayu lu ñu so bono yal mbin na ta jala nok na sax parce que dakar u fop ala ya ye xaga fi un ko tek bar plage na ngi fog wa lay fo xaga de ha are fe mi fe lu na mari roko foot ande ci jam kan yal mbin ne li meté na ref ko yole mer malaya valeur no tew ka ref magazine yam par keno adna fo pro ka xotina monci no tew o buga nga ref o tew ko yo koro koro antelo ten lek lek itam natu so bangang ka jafe nya pro koro jab yamo kor abuga o tew lol roga andan utanu tew rek abuga nga ref o tew kha andona ye mes yam kambes nyalo nyalo ga elfo o koro kas umbaru du nyekam mi nyanga rek ciono gari da nga xana jafeñ lol pro su tox kam fa way atang ino serer som ga tax o xata jalanok na yatale na tena lay refe ten maga jalata mariama koy jegate pexey aret mbin docteur taref hopital pour yaq fu dolak ta sakna roga mu jo daynu ñi sum mag mariama ref koy jang nit ay tam isa da nga layin mariama ko fay jalanam asutana ñu fu ko beta xam ne dal na mariama on dakaru
fopo wasu danaka ni osin gandu malay tan takina takumo yamin ayuna bahir refo dara ko sola andonaye amma fa mbop ndew mayu o dakar roga andan na pesum palete wi tam file kay defan men ci rerne fok ilane ta jegta donte na xesala donte koy xan inir fala yane bu xat elam hayo khayit ilay kiran ne ta jegtena ayil fi xom tam o maka matanga layo maka mato an ande ci dem kan dawna mariama xane ñe firan ba tax roga jango ñi sum da ma mbop ndog mayu o dakaru xane briser carrière den touba ba lay tan lay tam wet wen makam facile den no ka da mo ser na ñew fotin no dan koy bonu tan rat gi tokino kin ngel la waye jega ka warona wasta yif te taxno i nox fe sate fa acign gaddu sak fa di do dakaru ndolor mbi to yeng gimé jom lag Maria refano rek ayona paxer ware wago taxo rok noko andonaye o fet o fay jalat ano wen nor pasilof tebe taxam metina refole madame camara tining djoufa merna la yaye o kinne seda tig ndaka jomban kumo yanin yam ku kina seda win taxu ta seda nga ange ki daka ga fi in di dam na ke kina jomba palete win aga anga aga ange fi kiran yam kata jomb na yo la donte na xesala place ken dakaru artama discothèque bar plage ngi watama ay li fi xoxuma fi ak feluna mari bombay kaloma jom fo garan jam kan yalla to pogu xenu ligne nu yare jam yari jam jeng sala jam som yal mbine bukar ñang yal yara eh ñang jeng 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 ko roxe ingena nir lol way way ngi jena trop comme may fo gafa mbay auto rek bolan te len ay li mukin so wallahi ndeysan nam ni mbi koy jam som kay ñang ya sam jama miñ way allahumma amin ya sam ko rene docteur e sutuna alhamdulillah rabbil alamin amin nyang amin doko ci tawon fo fo wod wodalel amin nyang amin hayit atahina temna jigna solo aliou ndaysan da inserer hmm bo iñak muk hmm bo ngadi hmm toujours hmm fat nga yak rafet dignité hmm ka aliou jeug nga dignité hmm xaja yaay xaja fab hmm bo iñak be ko no lakke muk hmm wa yona suptong hmm am sere laye hmm hmm be mi ñu sum baara sum ka ga def ndigine bo bu gona yon fa win banu hmm okino okino fonu bay hmm wa ge yakko kin kar ba bu ko yakko ndigine ñam bo yona fa aliw hmm to aliw aliw normalé hmm wara an me dakka jaxo ta def ndigine ñam okino ge xaj xaj rek xajo kin ndayit hmm okino kin wa andu ke bu gona ka ga def ndigine wa andu pa andu me jofa hmm to bo yare onana na ata pa hmm ay warano gayo fetu la fet surtout am ka def ka ando ne bo fogona no mbin bax hmm xatu surtout hmm ref no akapanu hmm waxe yaqa dignité fa fami fa hmm so sere laye hmm xado wenel ma ando ne hmm foko mad gato foko fi yege dadi wallahi win may we yare na dina yarel na fop hmm atutu angaram bi anaka sudu nonu hmm to dakar atun ndigil dakar koy hmm ko ta dakna hmm ka felo hmm yamo kino kin hmm bo garma dakar hmm frequenta wa andone mat jegit ko ma ondiri hmm wa su wa ko det frequentation fa lakas ta def ndigil mi et magar dakar hmm yi fa to jeng re terre poste tiarare dum hmm mu xesanga hmm bu nga sere am rek botali la tabdoti wa wol hmm kaga taxu umi norma taxu di yara xassanga nana kame kame xassanga mo va kam serer ke jeug no kam jangana den jeug no kam waana den ta ga eno jirñes nayit bobu gona gar ref serer gar dakar yon kilo ma serer ci kilo fogof umu agar ndegilo njoko njal joko njal pax ñanga ñu na baye pax xanana na pax joko njal pax ko roxe mi ono jom merci beaucoup jokanjala pax ko roxe bukar ñang maga yara wala yo haga okin fako so xane garka rogo yalla andan bu jek ma ngal na koy ole mbay kalo ma merna la yare lek lek ngi jona ñir ka jega ngi jonga irit ka jega yam xejna danaka o leng jegate o daw yi tam xedan bala bar sax i jega o daw yam o daw mayu faxe mo tano kor
ko yumna la na rog rek ko ki no xay ye ga xama xena roga andal ko ka ndala pax ko roxe ñang mos ci am nof dik ni xeyño gar mos ne aset ndolu xoy ñewule mari bu ma sel bay kalom fokum nanano du mu ne ne xuru bo dam ki no mari ñam ke u fa da xaga ke mariam ñew na on dakaru sa te lay inam ya ta xata no xabay nu tiri mum foke ta mujj ne ñew wa on dakaru bo keso una kam feso inten sibna ko yalla min djub fe anayte wetu ba ko le fa bu kar ti wa won pol e fa bukar bukar ñang e bukar ñang tanka la yande gi nga na rek ngeta wallahi ndeysan talanum la ya rek talami mbay kalo mom me i talami ta aliw ndeysan prêt ta expliquer am lay ne la yande gil ndeysan vraiment tala fo ko ro pa anay tam a jega yeg yeg wallahi o lem la toujours rek tere na mo jega anay kambu gin torok so mata wenan nan gilwa den nangu pa fu wenan dokal jega anay emission sere leng dat keden Moudam bagna bagondo fi tamo tu fi commencer émission rek way nan gilwang tolem la tu sur o xena la ya o xena nan gilwan ti da soxla wu o xena xoyani tam ti da soxla wu parce que kin mom tu sur ma o xena la ya ten wa rectifia o xena nan gilwa wa rectifia xena la ya yam falay fele i to xena la ya itam o xena nan gilwan ten wa an me taxo la ya ten refu ye falay tam feleru ingar koy no tem fe ati do na xay taraf tem fa jegna solo Aliou oui. Dakar we sup tokin yaga ka suba bugo sup to bugo sup to kinokin o war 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 o xof o an anambay mbayamo ju anon xof sa ref ligel arefa nga koy no cote talay na jige koy cote la ané o kina gara Aliou roga dimle o jego bito bo sax te ñakor fo bon ndigilo am pagay sax kago parce que itam e acit maten o leng animé tay inorta i acit o leng animé tay inorta ten refuye rek e olena layel toujours ma o kin dal o gara nga men Dakar an ke anay ten ati dong o inor na sate fa garit men wara wago an ke bisi doga ani tam ke hajo do atin parce que aj ke an ke hajo ngi atin na jiga ten solo forop ten refuye toujours ma olem la layel kor leng ten lay ahame onayo nayo ni fo ko mojo nga wago jangalo ten ko okin toujours ma ali okin we sup to kin kin yang ka bugo sup kino kino arwa go an xof an revo an me inorona ikene koy o saka ngan no ñow rek xana mucc dag no mayu ali wona nge yawa wona nge yawa surtout kago deydu rek xana mucc ano mayu mayu parce que ikene o saka ngan rek ndero te waxe foko roko rek ten refuye xana wago mucc parce que ko rofa nga okino xana kay aliw o kina sa alu ga nga o ki yon haye o sak o sak ka ne sakinum tom bugin awa be toram na ane tamé awa ga nya ko fi parce que itam war sak mbodre ndigil to ke ne tam ka jigna solo ten to fudik mlayonge o nanga nga yawa o dey du nga rek mo ro fo na wa gar ten to ko na dim lo ta papa a ver fu do la koy o fut mom kaga ci do rogo yit koy parce que koy rogo lay no domi adam mom kuli ali o kin way xanta ci gin kaga fañan nda koy tam o kin tu sur way tan wara wago moytu an ki an neten inong an ki an neten bugo o jali danga telal bi si dong dom long ten la ngit anda dim na ko we ci ndax nam la ngo ten so ben kana ñaare mu tewa bon rek wasanam no kado fe me ko bon noru iyo ko raje gata alas ko raje gata alas ndayi taje gare wano ne mbay o kor bonne den ko ra kas pa den nan dambug nanan kam fak na am falay vendi kam long falay vendi ki ke long kam long falay vendi ke kam laynge o kino kin wo war wago and o rofu an o kino ko anna jikawi no anna aliw mi dande ina fak fa fi dafa wa maga o leng wage bet no ha tiaxan parce que koy ndigil ten roga bugu nda koy taba jik ka anna haye rogo wa sama te do tew aliw tu taxu tawa sa min vap adolok han o te wana doloka ko ga na charna da tamof na charna da asan o te wa inora no bina dolok no bin mine hajona dolok no bina ga taxu pin war sak a opin moye o inor dolo ano bin inora bin dolo la ta no min fa pop ta maga depas bi zidan binun lay ka jega kon koy ten refu yero ten sakul den kaga ten refu itame a jega may ko an xoye o fo o fitam o fete woxe o wagno moytu be ko roxe fo o mitam ten walu wago moytu a jega gor wa ne am buga ngangay mu rafen am ajarna na den ngegilo ha ku rafen ajarna na den fa dan jegong rek a jega gor wa an xay teme anga angang meke da ande ko gar den xay da lokid no da ande o fo de fangas balay mat fangas buginum tak dem mi dem fa la bugum amma mbere ba takko okay nda ataka ngang
un mois bando xanan koy amba ganan kuro ferna kuro ferna amba ganan da tangat koy botal ofen ke takana jega matet gara maden dala oyso bidan premier make xana fe la nda tanga ba mi ni da rek o ga ta commencer sans ja o haga andero fe yo ne fokki do ha torok so mata o yo na ga fokki no ko rok so mata hanu yo fotto rok so mata ten rafuye o kino kin kon ko jek ten part de responsabilité nda ko kino ga anne ko inor mo sate ba robert garin me ke gar dakar lay ko dan men dolof fiten ke anete bisi dong men dan dolof o tanga ga ro mitam boro ga tim long afoka tong ko kino anaye awaga ngo sak das ko kay e ho an ina metaron o ga ngare ko tar kama d'accord e ndiki mbay ga djeg metono duk refe kam ni matri kafo ga ci do djit fo ma roga programme una kon o fu do la taxe talayel o dako laye rew mayu ayak waxane wala ambona gor ga djeg ta alas fanyim nday rew mayu xane gorande ta ba mbon rew waga pousse na den o de tanga xane mbay o ga ambu ndew o tew xane o kor a gaon e ka bugon a xijanowo no radio inde fu koy xejna jaaku amba ñew tik to mbagge ndox no radio pour alayin o ref to ko tew xija foten ñal fo ku jalona bo o joma li jit fogof sax xanu xiru pouf yanen ke ta bugna yaaga o xaga wodamaay abugang da bugirang a xafu o koro lakas o moytu wange sax ka o xota codano tenten ka xota na codano koro lakas anda xane wo o koro xaga boniro ndate wo xabonu nan naga xane est ce o ñow ngaan fo o tew wagirot bo o fe ta pousse o ñowata fo o tew ka fogeno don terew fo mbode ta sa xolaga te taxum layonge a jega gor waano ne de taxu rewa mbon ndaye ta jega rew waano na xane de taxu gor a changer na da ñow togna ta refo point leñ di kanero la tere fuye mbay o xatna sa te fa agar dakar a jalid a jega jafole inonga o la fogrerna ke ta layna ka xol anda mariama ya ta sogna gara ka jeg ka ta asuna a jeg na ta gartina dakar fo passer de an uno del moleng nda yon wata commencer na yon ta anda o yon nga fo imo fa nga xane o bidong fofi le milay kem lay nge mbay am yeri am mi nga ofeto gari da nga xano la meme mono le wolen daw no nga mum yer parce que mi meran ngotel no depart nam ciot ko ngom mono lay ke lay nge am fof le xey parce que wa gala bo ape faber te lay ka xame garawe u meranga ndakum continuer anga foten arranger kiram anda su bo ba ref ke kana continuer ka ke bugo nga lay maga te refu ye xane win mayu angari da alal te bisu den no ciono na def na o dakaru parce que to dakaru inde fo fed mayu i nyaaja to wini ande in win mayu xane a bislakh fu alal fo nan gil wakata wodo ngay keke xane foge foka asti e ona ya o gara tebe ku den mo choono ka defna mbay mi la yam fo o kin moski mo lay gonu mitroga sedan fo ngol ko ronkene dam lay angan wi ne andit mbay o kin ko ya xam del mo la gata la ya xama wecc kinu mukno adna kam rokno o tew ciemre min sate fa fi ke war ma fi tu bo tous yokate ka jol nangulo kum xaji ta gara jali dakar le tank imba jangulo kne tagar dakar a damir men fo ofeso lakas halal na be ku mono ten tu yolong kam mu jopeten wala no fogum no ma do muj ka fo den o janga xaja maret no lakas andaye o xaga danako o bono fi u dakar foke dala o ngod tete fi u dakar koni tam bay dakar a jega wa taxe man nan bu ndew ne nda a jega wa ta yakna ina ga la yato rok so matax ina anda ali wokin okin neri ma xohum ka ga ndigilo rok tena yara na kin ndigil anda jega no kotel la ndi ga problem ten dofie ga okino kino hugo onaga wo andu xoxof ga ke wago ga gol ten dofie mi mbay mu rofa nga fo otew haye okin koy ka di ban torop kin we age andel nda essentiel ten dofie mi fo xosu mu rofa nga fo xoy parce que koy seret ka jego preferable talo ka lay nge ku tasna a chembrem a feñ angoro la ka gonu vanuel ga mi fe na sutwa no imo vanga bi somen bala ongol bala 2 mois mi demenem la fa bi mbay indoka nga xay xam anda xano bugam ndax bugiramo a jega ka o garti da nga mo tet ko xam lengi bye bye ara vanga ko itam fa ngas bugo xano miñ fa ngas nga sa fu kino bo jekki bugo na malo nyako jekki bugo na nda ara vanga e fula ten taxo inu a jega misal ka o ga ngano kino ande o kede taxe o kede mur tanga fo teno imba gezu parce que koy comme on londi rek ga itam we na mbaga we mbaga bu dik ampone da koy itam rokte na yara okin okin itam rokte na subtan ga dakar fene a fakh na men win mais abon na men win ampaga okin okin koy wo fof koy wo war wago an en personne ke an netet bisi dog men aliou kam la ngoten tousu koro leng la amena ke aussi le yak jajj na mbay wa sana moti pogo xen zik fm dakar 89.7 allo yare jam no yare jam menan gilwanu ah jokanjal simna nu tamit inya banga pa menan gilwa mari akimale mariam
mais Maria ma xej na sax djegé 100 grade adiga chance ali ci grade car anday ka wa di da adimle xok dimle ayum waye ban be ci wé andone wi nga raw Dakar djegéru sax salat djegéru sax xelana andone ye teref ke atna den Dakar parce que senga raw ka defo fu ndia fu ndu o gar Dakar la yene ritima fapto wala ritima tiac fof wala ritima no magof o gar xina o fanga tane erang wala o gar xina o fanga xejo erang to wa gen go rax a xajo mete xajo nga dete me o ligeti ka dete me o fea dete la ho ha jala nax jaliro kanga jega niki o hankar ta bo yaqo to sama yo ala teref na on jaajo ka ref ka dal fo ko dal lim o ko ref o jeeg na fukki atat nangam wala fukki auto ete o atal Dakar ino ram koñ bu koñ ligey tikat o ha yonto na xey ñaref Dakar ande sax ma o ligey tika non na non o fet fo ra xaj na fa ja ab damte afa hay re tam fa na tang on no gor nugo mais kon bo win na ra taw Dakar ande fo fu ndey ko luuj te ak de na te gaw de xa bay ha ba ade tam xa bi de ko ate def na way wa gi mo gi o je ko bi yo nga ano ne ki atam ete atolu me yarel o xatin rek bis ni te na ore la ki Dakar ya fo xama wala fapto fo xama to xaj na xam nga o xay si nya on ja jong fay wala jegay na tek nya ta sax am ni on ja jong nu ka teref na dem fa ne da lem gara Dakar on ja yu nuru ñoo ref mu ka ta jott na ha bay na ha bay ha tek de ma bu kin nu bin in mose an mam jël ta xaj na koy Dakar mu yara xam waye ta mi bu defo ma to Dakar la yara kon bo mo le ci male na no man Maria man diklam xajna Maria ma rogo na tu Maria ba je ge san salite kra andaye mi harik jari di walida dim la ho xat dim la are mi je ge wa bung raw Dakar andi yo at na di Dakar ko li ge ka o heli ge ka on ko la ho na raf de 15000 wara raf de 20000 bien mi la na nay ko dit na ofita way o ko nosta o bis ni tan o rela ke Dakar bu te ligey be fa ligey da patu nit na bay ha o tegan to da na bay tam buj patu nem tuwa o bes xaj na fu dra fu ndog na def na o Dakar do mu dala den fop ñaka ngeg o a genu na defo resté yo kay rafa jokanjal a part te waxe jokanjal jarajef in we ngid man onana nga ne talay ta saxo ande xejna aga aten ka do muna mema ñoo ngir naga aten ka do muna tarifita mbay ka no ne wa mo lay ka bi to dol ma xol lakas nda imam badati no sa xol re ona bo pare isogo ngar no dol ma xol laga parce que jegama no ne way jur ke jegama alas to yem refa africa set mo sa mo lay del mo laga parce que 2h du matin mi fo sambandour ingata yo jankalar 3h saxom lay ka ndax 4h moins ngada station ne ref na côté poste ne rond point jedo ndiaj on raso mama ga tajik wa fofi oriko du tuño ndero yengo laga o haga ma xaju riri mum wala ma xaju xatiaja ma xaju fa potewum wala o magum wala lakasum kanone no bay mota done on Dakaru te waxe metalay a jega o ndiri ngambayum xaju ngo continue anda ka jega côté la lay ngandi ki taroki da ana la hong diki we nan gilwa wenan gilwa ina soxla aden orienté émission à part parce que problème te dofié ala yangé on inon na satifa ni te gartidna no et no ko tané no bay no ko tarafna parce que koy aliou o inora nga mana garid o koy sakonga andé kala ingé o koy garna to lay netin ma fapto mbala ma yande bof anda ita bo haga aske o koy an netin sakun anda jé gelo nan diki o haga sakuna den sakou responsabilité o ndigilo afi yangan ne no be mo ko ané afian ndigilo déjà awit ka nga tial wara wago an ko tajalana erne tawacha fop wara wago contrôler nda wako ali wo kino ko garti da nga worof kamando kale litino a wawon wi da ndero mbala wo fo parce que oy kitam bo wago éduquer okine fato sax éducation bo paré kaga ndiklo
hein mm-hmm. éducation xana wago étiqueté ndigil nda o saxanga win ko ta jik ka danga ana ki de ko o ñowan wa kilo la den bi yonene kaga jega andama o layta hein andama o layta yo anda ko ken fo porte foka anayta me njanga andama o layta yo rofaga o refanga o njaj o ndew xane refo ma kandok sax ma ka fatna tiaj xarba xay 21 rafa danga da mbassanam fa lay radio ka compliqué nday it mbay i mo fanga men pour tierer ne fok i ñir fa lay ne da fok ila taxol o saxanga ci xarba xay wa ander na tig o waro yara den la la den atapa la la den ka miñ na den dakar nday itam ka jofan na den dakar 21 rafa danga o fes fa gara dasu dambaro sut wando kala ndet bedna mo wala dembit ko o jofa 1h du matin rafa nga o tabu yi fu nonne sama ndur tawaro mo ma jofa 2h du matin xatia xe mo taful ne cioko ñawara den a miñ nga it gandam kay kaga exemple mbaxo te ndofkelo andama o layta yo ana ke den ndofkelo ngandiki education de base fete ko pou solo te premier article ndigilo mi fe koy anet bi jegu bi yo nga mi mbay na bi si daw bes wala mo det no condition ke bi si dan ko di choke bi si dan ken ay tam na nga jega ten solo ndigilo parce que problème ten dafu xaye comme na lo wandi ke rek jamano fe a jega wa an xaye aliw ngaj ki xatia xan obi no chamin den bala bi den bala la ka sa kanga den condition pa xano fa mi dañ njal ta xana verifier an xana det mi dam bon wa xana det na pa nda jega koy wa anay li te kaga fa da nga ngol la xon dalen lu yaske li jante e keno kino kin dal fatu wacit li ceme o jala li jante rang to kene ta barjiga ten solo ten refuye education de base premier article ten jigu solo o tanga be fo be wagari da ombin wara wago de to yo ngoy tagari da ombin an wara wago fi ten taref ndigil yo taref ndigil yi tarofe dal tie dal menof na dal rok ten na koy ten na ayara parce que jiga wan nay rok koy ten vraiment ma sha Allah nda dal ko tanga beef atidi Dakar tagarit men ajalit men adama nga bino chamno fo mbala lakaso wo fe sakuna premier article wono responsable o tanga bo ande sak kilo bi yonga kino re layene ah mi de vraiment Serif Diallo Serif wa aje ko merci wak togn rek o tanga koy bo ande wa ba ande wa gi no fi layene ah o bi yonga de mi de wa gi o sak mbala mi de ka mi rop ma kafir o ande kafir nda dajale xab ino win dan da fo yo maga contrôler kilo den wo fo ané yo tam wo saxu den aji gana oné tal no ñowta ni ñowta ngot ko nga ané ñowta na gar tarif ndigil ken fop wara wago itam o de takinel to ané itam jamano fe mom arba jamano fa ané itam o kino kin rek wara wago o det ni ané na ñowta ya ken na jega ten solo vraiment to roki dan dik itam be ta orientation fe ten itam aji ga solo a part to ko ten na jega solo orienter émission na sa xola ko solo hopno on jirign parce que mbay de tangane bo ndiom fonan gilwa ak ki malakas mbayo de tangan comme kelo nga xator ke gap umarom.gdo te yaga mi fo sama nduro yon u heur na nga xane o ndia o nga andone jege ka fadna 15 ans par exemple agenu maga aji kwa fofu no taxi man kenen gen wama anda ha nga xane o de tanga o mbino taxatu o ha nga o de tanga xane no bayno kino done Dakar taref kete o xelayna fadno pef no horaire tagarit mbay ka jeke ngimna no lengwe do imbar no bat ko hakke in serer kala yaye ke fambe ñew ci na ba sa xoratam agima ngan awadam ta boya xes ka xon mbay ke wa ger ma jab umref satefa burim xabi kam jala refo fes sutrulu wata jegta o tew burim taxabi xaga wagi mo jabe mbay gorgorlu wanga no kaga to continue gima rog fa gim uma ware mo wago damta boyam honka ke refna problem interefu ilal waka inda werna parce que ku jegerona ya o refa o feso gor boroga ci ongo tew bo jeg xabi xa jegna 10 ans wala 12 ans mbay xabi xaga mbaga te njal Dakar ka ñot nonga so ke na xewa minute vacances ke mbadanga inga an on jaj on raje guerre na 15 ans vacances fa do lay neriti Dakar jalik tagara waru wida pedki aji kwa fofi tagara wara nya ajala andiro mata jala comme kete waxe layna andiro o legno patron gum inga aten kanu refna ka xewa kamane tagarit presque pedke xeb ko fe anu yokwe aji ganu na xane antox na ngabi ga topat won comme nando na saxe topator ti dan wadam bogtina wala xateb den wala xabi de na xane ni modna da jega tawa andone ligtero ka jolna on xola xon dalay nge atikero na rapidno kero na participer no lu yasni o participer ma o nyamta ligtirano ma o yerta ligtirano lakas ligtiran lakas ligtiran kaga koy xane o jaj on re garanga ba mertin Dakar axet fo koro xandone fangas dongo interesse on wala loro tew dongo interesse on mbay bi yonde wanga ga sanku wanga itam riri ma jegata alas kon itam kek ila xane ndigilo mbop ndew ne ndayit kete waxe layna kam ka i confirmer kan te refu yirimbe ganjeg ta alas fada det xabi xe den dangar ta Dakar no age ne dangar ci ta den Dakar to ande bi nga saxna 12 ans wala 15 ans refete o yakar ka lulon lul ton Dakaru tambi ndan wa no cuni betik
comme ne te waxe lay tuna wala tuni bet foleng ba tataf ka tawago nga damit muk no adna ba waro wago tax choono na gomo gona no nya khalis awat no au contraire ka bat kang choono kon itam sa xola gambay fo ga meriri mo njegata alas bo injomanan gilwa kimake no njegata na la sa pa ko ten def ke ila rek len falay faleng feyo njegata na las njegata na las parce que vo of xey vo fe rim no bef awora nga bef nga ke itam o gara dakar dakar itam fop anen tanen na wo fe yay fe me kere o boro godimle or tetal sate fa itam dol watama anda kere xaj ona men o bi yongo itam ka janga a changale xop responsable fouf jang nen bu tawar na fa du garid men a garid men artanga itam bu tawar vitam me yande bu mbala fa poto mbala ken ten lawi fa tagar a garanga itam fata det no condition ka anay itam tena saktun wo fe anay itam worimun verify bo det no condition ke tarfitna fa fe fo yay fe fop ita nga condition ke bo ande condition ke itam anay arfa afara wa ga condition que était avara parce qu'il ta mettre na kan trofi raye ko ga nyaa ngay non mana 12 ans 13 ans o garmen bo batna o wasa chang to kene fop itam ayaka chang to kene fop parfa kan itam vraiment itam faxe parce que ga chang trop ku go ona adna tarif ndig ko ku go ona e ku go ona raye a chang ko puten solo ken trofu ko ye kino fo o ma yoro nga bo yo ngo agarin men wara taraf no condition ko ané ten sakulitam ta tegin no condition par ayarin ayar parce que okin kamo ta tinel fayar a par ay no ranga sante fa agarit wo fe ané wo sakatul men fi ené no bef fi ené no ndano fi ené fopof fi ené éducation bap ala nga nga o be ngo garade fa poto o garade o beti ma fa poto layene koy an me ke rom na de mi fo ko xes de tiaxan ruf ke men condition ke ten ruf ka men a gara nga itam bo fo ko wodu waro ko jafu bisin bo meta jalta mala wala nga chalel o layne ma jalta te manam jalta te o fet ion ta an meta jala waxtu fe lay fo patron fe layne waxtu fe ke fa tawacha a gari dang parce que okini tam aliou a je ka ne a jega okin wa ge nalel okin ten wagnal ko ndigilo kin we nalel de to nyaare ne ga ga okin ma to gara nga bu go we gini tam kamando han miñata fipu yo ten defuy okine to ñi tam communication ka jega solo o be ngari mo na rim sax on a waxtana fo ten sax la jik may ko ana xana moytu wan mais o ribanga bi mbala travailler ka garono itam lay kilo fo ten waxtan kilo fo ten ala jega ko tala wa ga ñow wan mais fi de communication ka jeg solo no couple ke kambine it fop ten travailler waxtan ka jeg solo kino kin ka lenge o fi ci samu o deb ka gisan o mak ka gisan o kin don defo kino kin rek waga jogta o kedof den defo yi waxtan le na jega ten solo ndigil aycha mosel me fagitna xete na fertu tu mu ne ni xuru bo dam kino mari ñam ki fa ci fem pour bu ja fa ante adat yu ma refu o kino xof a changa garnu école mbek teri gig dakaru jege lam lam an e sax lu bab ja ferante so gu dakateru do ga xana muñ kat sen refe ndokof ge ere yay fab ne an mati poko am mu jangal nga ndokal leng den win sax den mi de jax dam ne fam bi dem na jappil ay top 5 mari nang ko yeen xarba xeyne ndokal leng yonga ten yo challe la wida west for north for parcel mari am mu ju jegit xaar yalla maga jallata mari mari si ke fen Okay jala nam asuta nañu fu tebbe ta xamne tina dina ci ko famo sufa fo po wasu awti mete ken dakaru dakina dako moyenin ayu bahira katina jangu de yakina waccanga nani fodi dam bi ne afe kama na pesum falete wi ne aruka to koponu aguta waya ayu luñu sola don ten xesala place ken dakaru fop artama discothèque bar plage nangi watama ayi li fi xoxu ma fi yake feluna mari roko foot ande ci jam kan yalla mi neli mete na xagne fi ran arta war dikin fa droga jangu ñu sun nan yo do mesiam kambes fagu mari kasara u fagu mbaru du ñeka mu cha nga na tok yu um bobu rig na teru jamani re way a cha ngewu innocere som ina yok futen jamani ka ñaaja ba i jabu mbala fat ndam ti ne batu ak tagana waju a waga nge ñak digen wa wa ma na ma san ka ndap te ñoo dene wete na xam bat ka ngefel jaacan wutan nan ke bar
awene ngat fajir awene mak wene mbut wene yako faw fa nday selbe xay mari o fetu pogom ni xanami atagan fata xon o serere muj ne fata wasal fata wasal Zik FM Zik FM 89.7 émission Kam Basile Labé Demba Kalom Info Nun Boya 0 Rafat Kafel Angaro Goya Yagi Tam Imbasoyin Yifapa Khapa Tam Imbat Kangre Fem Yam Koy Tiakhana Watandik La Jofel Info Basile Indefou Nga Fajir Awene Mak Wene Mbut Wene Yako Faw Nga Koy Falayo Imbod Mekela Ya Nan Gilo Kha Nga Okino Kine Initam Djegata Alas Yam Okino Kine Ino Basile Refo Mbindof kam ñowa ka o ñowa ka mbay kaloma ñowa ka la kasa ñowa baw it etinam mi out le farna fogum baro mo jo dum tin maga texne ak yengani tam tawago wod def ka ndirign ino fop Zik FM nu yare jam yare jam jam som yal mbine yal mbine nabio ma xemen rek non sa de jam som kay ibu jam so kay alhamdullilah president joba jomay jam so jam so jomay president jahar waaw jam so ma jegu mat ah jam so president alhamdullilah arikalla nega yite kilbe sonko le president sonko premier ministre ah premier ministre sonko ah sonko jambari wallahi ndaysan lay ndaysan jambar sonko non la yalla dogale rek billahi yalla rewmi yalla jam yag amin yen bi woyof sen kaws askan ni gis sen bo ni nalen siare nalen jere jef ñu ngi lay siare li ñu mebeti rewmi yalla nako yalla sokk allahumma amin allahumma yeb jarignu ci amin ya rabbi senegal ñoko bok wallahi ndaysan faye fi am djouf wallahi ndaysan ba diallo wallahi ndaysan djop wallahi ndaysan yeb amna senegal deug la yalla fi jam sax amin ñu ma serigne faye ak sama jigen ñi nga xamne ñu ngi deglu radio bi yépp ma ngi leen di contané ndaysan yalla bin contané ana sama xarit bi mu ngi lay déggé waay né bu maamé sama xarit ibu maamé maay bi dé nabio menamen rek menamen ana xarit waay jam som djégo yo ciéré mbuma ciéré mbuma ando ko ciéré mbum wa ciéré mbum alhamdullilah ciéré mbum rek ciéré mbum balam salum macrona sauce comme président jomay comme président jomay mom dia wax mom indi macarona bu bari ak mburu ak sauce comme serer ño nek ci gaw ñun tugulo ñu ngi xaar inshallah legui na indi macarona ak sauce rek yeen ko serer jarajeuf contane na ci yeen yalla jamu yag amin way sa waji sante fay nga num tuddu serigne centenaire serigne fay serigne abdou fay waaw wa baxna kon mo gungel ni ko ko inshallah jarajeuf kilifa contane na jarajeuf jarajeuf merci jerejeuf bu ma fe taxi man dile ziar di ziar mbollem taxi man ni jamono ji dilen ñaanal jam ñaan suñu borom itam samulen ar len ci keu teli bi may itam def ci seni poche lu ngeen yobale seni njabot serigne fay centenaire bobé mo taxone nga ñaan kérok yande ko du ken nak jëlal mo gungéla li rek kilifa gi yal na jamu yag ci rew mi Zik FM Zik FM 88 628 89 90 way Ablaye yare anonde wa jam som wa isi maroga bah way alhamdulillah na basil ne fop jam som way alhamdulillah mashallah alhamdulillah barikallah ko rabbi fa abi ga akene de ba jam rek isi maroga bah way alhamdulillah nana ke mam yande la men ngi
moge azarde ah amuk no adna may mo so wax da mo jall lay ndeysan ci ena lay rek barke donc na xede ya sam ro ga barke ina na in hop way allahumma amin allahumma tare comme na fa lay ven la ya mene ndi rek lay ndeysan ci ka gartanu sa o na ndi glo ana refa ya o haga inuna atel waye balna ana hatana den ana hata it no eta so bitna ana hata it no reyebli de nateno ki no re ya ma jega ko yore wanga ha ne ho keli va yari rang o garanga mure to na kaza ko na teno bisama yeni sa yit da atel atel no win wa anna e keroga anna de ya ya am tomne la yo nandi kire ko atange ki no hay tagara so ko onyo wa onyo lai e adama e onyo la gare je bu ko tinde bandongo ko ko na ro ibno teru ta adama e ku taga na rek ta garu wa gore ko tin na jega en tafti ya je ya je ta ko ya zam ro gabar ke na na in he ayara na in yam yarum ko tin ho ko pure hono la ndey san e ata iti ara ko way jo kan jala pa way san e yare taw ma ko ha madam kamara madam kamara iyo papa to sarfa mama aiza andame o wenan gidwa mam yaande abba lay ndeysan o fogg som do kan jala pa jala jeb jere jef amin jala jeb ablay may do baga may jandiglu ma pale may do baga Zik FM yandare yo may do baga may jandiglu ma pale joko njala pa ko roxe abdoulay sar yalla ndajri joko njala pa hidon ni na pa pa basil ne baga may jandiglu ma pale may do baga may jandiglu yandare yo joko ji yesengor ndiglu ma pale may do baga may jandiglu Yandare yo wole man vaya kandiglu Mapale maidu bada Zik FM Vod manu o maidu bada mojandiglu Mapale maidu bada mojandiglu Mandiran yo o maidu bada mojandiglu Mapale maidu bada mojandiglu Mandiran yo lam yo ho zangin yo jub diglu Mapale maidu bada mojandiglu Mandiram yo ten kurasan gin yo jum diglo mapale maido bada mojandiglo kormaye yo maido bada mojandiglo mapale maido bada mojandiglo mamse mojo maido bada mojandiglo mapale maido bada mojandiglo mamse mojo hotenya yo kandu vindiglo mapale maido bada mojandiglo mamse mojo kapai fatela rir ndiglo mapale maido bada mojandiglo mamse mojo honde bongana garju ndiglo mapale maido bada mojandiglo mamse mojo kagarati larirju ndiglo mapale maido bada mojandiglo kariala jo hala gado ganyame ndiglo mapale maido bada mojandiglo kariala jo hala gado ganyame ndiglo mapale maido bada mojandiglo Qariyala jo kasin galola garjum diglo mapale maido bada mojandiglo ajizel be jo ho ajizel be lola diglo mapale maido bada mojandiglo bayo may borom jengule diglo mapale maido bada mojandiglo ajizel be yo igarati lare Ami kole jende la de ganar valdiglo mapale maido bada mojandiglo ami kole valo yo penda yasin diglo mapale maido bada mojandiglo mam kuba bayo to manyakta jukul diglo mapale maido bada mojandiglo mam kuba bayo khoro le ma Zik FM Mamse mojo honde bonga nagar jum diglo mapale maido bada mojandiglo mamse mojo kagarati larir jum diglo mapale maido bada mojandiglo kariala jo hala gado ganyame diglo mapale maido bada mojandiglo
qariya la jo hala hado ganya mendiglo mabale may no bara mojandiglo qariya la jo kasin galola garju mendiglo mabale may no bara mojandiglo ajizel be jo ho ajizel belola mendiglo mabale may no bara mojandiglo bayo may borom jengule mendiglo Ami kole balo yo ko penda yasin diglo magwale may no bana mojandiglo mam ku baba yo to manyakta jo kul diglo magwale may no bana mojandiglo mam ku baba yo ndo koronge matu diglo Zike FM Dakar 89.7 yai vato yo honda no ngana san mon diglo magwale may no bana mojandiglo Was nous à part à part, on dit que nous avons 88 628 89 90 Ami kole jende la de ganar val diglo magwale may no bana mojandiglo ami kole valo yo ko penda yasin diglo magwale may no bana mojandiglo mam ku baba yo to manyakta jo kul diglo magwale may no bana mojandiglo mam ku baba yo ndo koronge matu diglo magwale may no bana mojandiglo yai vato yo honda no ngana san mon diglo magwale may no bana mojandiglo mam ku ba jeno amasamba ndamba diglo magwale may no bana mojandiglo mam ku ba jeri ay nuna du ve sanjan diglo magwale may no bana mojandiglo mam ku ba jeno le bongana azir diglo magwale may no bana mojandiglo daba jeno ngel war diglo magwale may no bana mojandiglo Mam yande ko du sen may di ka faxir mojun me ka garef ndigil ma djum ndiglo magwale may no bana mojandiglo kaltaten yon kanan gi lo xote wala kas no wana san mon ndiglo magwale may no bana ten mam yande ko du xedan lanka somba bub tokum samba ndamba ndiglo magwale ko roxe abdoulaye sar yalu ndajiri laytuna khator mam ku baba yo reke anga hatelem ma jega mata bakando guna ko itam mose ngim ka ref na tia xan mose lay itam ka refer na ciosan serer ma djum diglo magwale may no bana mojandiglo yai vato yu nda no ngana san mon diglo magwale may no bana mojandiglo mam ku ba yon fotewo mako lakas mbay kalom diglo magwale may no bana det no ngel na jilas nan kilo xin ndakunum tuwiti Zike FM Papa la cha khalis ya la cha anjo utoga la cha monta
Yambat Sarjilas e bay jur kendi ki ci tati abi den da khalisa nyapa kam fa yamo ko ro bugat na jego tew ndik dam ye deno fop wa molaye kino kin xana bek ta obayum
mais ken tax lek lek ko ga a wi na mbambi hakkit xarba xey foka don nangul lo kaso go jega yamitiya danaka o leng andate ka ta nanta ko ki na ga na je ni tam ba beton bi lek indata bo jamono feke mat o tewa waranga gulokel tableta bof xana lamtel levir xana lamtel carbonate xana lamtel fop no beñe fa jofa bono essence banane barkero koy bay ba jall no ram kekem lanka ga mayo oleg lay ramo ten anda ne kim gon len sa tefe da kekem lang ne wallahi roga se de aye ka ga mayom lang kam xot ko kulok ga in mu tew no binden adna koy maga tolohu maga soma mu ja itam digil fele yamo ko roxe bugna o tew tew kha bugin ririm wa opposé u kam fa lamta halal amina nga no karoga bu gerna som de mudja donte koy encourager ke o leng pour tafi in da itam ngalla way wi nam bugrata nga ci tioto mbass halal fa opok nu yare jam was no a paxa paxa wan ko num tuwid ka je kanu ne ka dom nu ñew adna a jiga koy wana ci ta bu ndik rog soma tax mi fek andam ten tig da tig mo je dum ki no xe bugo ki no xe fog wa mbagn fa pitalam ta halal ku jegna ta ofet ba betanum digil rog bugu opok nu yare jam ni yare jam alaka eh sar ki am bio ganga sax to or tanga fi maka jarna de ma bilay daki lay sar jam ba genji kel koy nda koy fata so sare pa kele ga de girong ya boro ga de go nga kula koy xotik uma ka ga la yogum ka meme de ngenuna alamta ba lamta carbonate halavir kha essence banane as anga o tawxi afadanga adolute moju waxtu fa dambarat nakot pour aso kulok ta dolu waxtu naga halalo da lamta ta kamani fat ilir ndigil toro ga tax wallahi ta ndigil il faut serer ni surtout aussi no ke da ñowa ba il lal xane bo ndok no ka imbarer na ndok wa bay sen garu ko ken ka dom ko roxe to ke dalla ja hay wa fe de fak la jo giran to la ka moju umbarke damba sanam fa lay radio fele nda to la ka ga moju umbarke wendi ki moju jakle boku sen jegude ah wala waaw an gaje goudé wala ngane ko yox fe mbuxanu yam falay radio kadom tares ke mbaya la rek falay tawna jegawé ta arrange wallahi roga andan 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 wallahi anday ka fak fak xay nande muk sax yi fa da ba to ngor gor lo rek yo ko ñëla tamu ya mbatalé ndigi wallahi ndaysan jarajeuf jarajeuf ablay jarajeuf yalla lay e ko kala pa wallahi ci geno en koy soxla ani na madame kabara ah yi andame war tanga rek ten andane ko ga koy xam lo système mum de dëri ju madame kabara gilwanan gilwa bo to worni ndik tak ndik tafak bo anda fop mi waxtan la job nak ta so ko rek nandite o bay kalom tiya ka dom etol wa ngane ke da ina so la waxtanu torop sax torop torop bona jega solo quoi wallahi ndaysan yi vraiment len mom nenan gil way ndal ina so la den khalata ke par tem ke tab ina so la den surtout yi parce que waxtan ana jega solo yi rokata une imomene aliw rok ten taw imomene nda koy problème ten refuyer rek keke refé pour question nda ko kino kinte ko jang ten lo so olem la ndik ablay sar layan falay fu goona koy ala jego xata arrangé kerna parce que wa gala me ke okina hud mana ala mi ané parce que c'est kale ko degna dina da radio ndigilo yi ten refu rek okino kinte jaga ten lo so ana jega ten solo nda koy bo calculer na xay aliw ngulok ndik budget o max sax mbay apo takende ki budget yo wallahi to koy bo calculer na fop ablay sar la yandiki o te woling wa gëna jikki ku ki na fi don tane jaran ndigilo nda koy tam e al fa twin et ta haye ali o ki no rapu go o te waye di tan akid wa jan hakid xamayu sax mala ka na mu fi tan dafu o ki no ho gara bugi do bef o bi yo re bugin torok so matax ta bugin torok so matax ke et kalo la mit tan dafu yex ma jala wallahi ma jala to keni tabora go bektel xel ene waro bektel xel o kin koy forcer até ki diké bu gidiw parce que koy aliw ko mo foku ndiga fa do riglanik gatit fa may bu jek dalingeti bi nga fap tof até tar honnêtement yon fo wi neuf nda keni mayate de aliw la yime jégué koy na mayate kaga mom digilo mayate ndiko kino kin ko jante ñaaj ba gaw xam oh kino kin wona ga na xof gar lay an oké ké dé bu ganum da dé ta ngestu ngestu woyo
ashi ngoten mbala dalay nge haa hmm rofanga ko kino anena na uti wajurum hmm dalay a ki wajur sala ina kagam yon ka hmm rofanga ko kino hanay ko ala a mi de bugadum a bugam hmm tiga waga jik kam wax hmm ten refu dalé o kino kin hmm o deta ana jiga ten solo ndigilo e ten refu dalé rok den la fukata digante hmm ali wo kino khasaka hmm sax bot bañ bañna to sax ko te waxi wa kiro fiyani ta ref ndigil o kino ha sakay sakay haytam to kouta sax ta fuk din fu tem anda ke ka jigo xala xama mene o te waxo jeger na o corona ñana nan nangi ñana ya sama yalla fuk tok fuk ro jig na yirmande yirmande o tew te ref fop yirmo tew tan jigu solo api ala kino ha sakka ko yirim ke nda yirma nga dal ku gëna xanu bokin to ken ana jiga ten solo ten refu dalé e okino kindal nangi jaga ten loson o te waxe inor nanu bin fapum agar meo woy tamo det fop retanin communique waxtan le ana jiga ten so la xongo ten tousout ndiki waxtan le na jiga ten so la okino kinam nu te kinu ndigil le ga widdi ko yon na ambugir muta wagna ali waxanu nanor to yon som torok somata ga yon lu def torok somata ayo la ci ke problème numba bi des années to le mosqué na nu ñu matir parce que do un to itam leng ten dafu ten ga ko pul nu goona aliw nu ndawi nu ndigil ndigil na na continuer ka anay kam long ndike ku tas na atiem rem avec ana ngoro la na to la xat waldi ano ken ka ka dal ni an ka wa gunu nu fan wel sere ten la yun ka lengé ku tas na atiem rem avec ana ngoro la ka wa gunu nu fan wel ten dafu yo rofa nga fo o te waxe itam nangi la ke ana ten dafu lerté fo ndigil nda bugo kino he garmana wo fo hofitam len ke ané djegino mbalan ke ané wagino agara nga o fet baga erna kaga rek o xefel la rok o xefel xana gar o xefel la gar nga koy amo fof ko tema to kene fo pawara be tel xel awri tam ro nga itam o te waxe aliou ñaare rew mayu xapes xa jini xema ya nana ke warana ali wa garax bo raxo korof ndigilo de han wa gara bora ko korof ten refuye o kina garanga aliw meo a jiga wa ne ona de taxe ane de tirang wa sana mo xoto pogo xene Zik FM Dakar 89.7 allo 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 na fi tele bi la jëm tele bi da ngay couper nga wote wat nga boss 2 ok jerejeuf acha mbay continue o kina wa gara bora ko korof ka jega ane ka jega ten refu ye aliou ñaare o refa nga o tew de tawé ané dé titang té na tardé no rang mayu parce que wo parfois ko dé tawé ané wi dat étang dé titou den wi dé ta ko étirang to tar no tew miñé o refa nga ten roga dimlo on ten ku wagona jigna adna aliou rofé golla jigona rofé khalis fa jigona ga okor sa gono tew o tew koy wéxé sa lay takam nda okor waxé sa lay xam tak ka o tew ten refu ye o tol wangan o gawe anne koy parce que itam hu anina metam ko xosa ko tar kama o ko itam ro fere ke mbay kalo magar rek salam alaikum ka bugu nang ca bahrok o taw ka ca barel ko rit ka ca barel nda mbay nda koy anda metier refna ke refole yambat sara la ya mbay tig mo je dom o tak ko tew mi koy ka je rek no lenke donanuma te refu ye xane de tangane senegal imbalé diiné diko def men noké imbag na lay wala bok noké ingana ta def musulman fo chrétien no diiné no né indefna ga afuli num bok wala so bangaay a djega xejna we moñ na jang a ngindi a mota ga afuli maro ga lay naye o tew il faut ko gulo ki no gulo ko ngel rek lewi lang en tant que tew ci ngim ko toxene o pok nu yaré djam allô allô wi salam alaykoum salam Richard fof Sen TV Sen TV da ngay couper nga wote wat ci numéro bi nga boss 2 nga dem ci télé bi yaangi ci radio bi ah d'accord jere jeuf même layta mbay téré fouyé nu dina né imbok na taref l'islam ge im ta matalay nay o tew tankay pirono ten ay millions ngulok anytime fi fop préfet waxa léwo nga nu farata fusuna talay ala nga farata fusuna koy foguma jega ke tatte kit na téré fu farata né ando na xané ka ndet ka no jakana attaque am mo fa layel ke roga simit na no ndolnir tatakel wa ndi ki mbay imbu ga ngalay ka ingim diina né ka it etano ke roga simit na otulere xola yin so mbugo ngarit imposer om layka parce que ka refat ka no né par force refatu otaka nga otew déjà ka lele o gulo ko ngiran le wirang
no delem sererom la ya serer kenen gil waxam o takanga o tew tank murino gulo kin fi fop war xoxo fi fop o rimanga bi ma saxop yo nga lewiran wa kaga no dine no mo binde so imbu ko lay ingima dine ne arefanga no saxo la kasole kam ga awe ken ta eglise bi ama fet den xejna kaga ter kwa wa damtel egal ngulok ndiki koy mbay charger na ga xane o buga nga no xot wo o takote waxewo nu madet bo ndeko yo nga jek na hakit xarben dik o sogo guloka yam ada khatakhun ka sase ona ona ngarab din wa ngol tuni xarben dik anday wagino bo ngola xona xane salaire nawo tiox la kewe ngene wa o tirima yakar lakasa yakar o tew haga takane onono farata fo suna tiga waran arefa nga xarba xay saxo fiyan noten mbayo hido ban o guloka o hido ban o guloka to tanka o tok nu yare jam allo allo oui ça va mangen do mi santu ba alhamdullah nakay tey mi santu bu bax kay alhamdullah barikallah da melni tele ba nga bëgg dem de waaw wa bo wote ci numéro ba paré après da ngay bëss de nga dem ci tele bi ya ngi ci radio bi instant ah ba wa jërëjëf jërëjëf ci ngi mbek serveur né ondik wax na na parkem lang bay win may wemen xane attaque rew andaka danaka bandim xab yi xano nay andi ka fa nak kit xarba xey foka donna wala kit xarba xey nangam do so gongulo ko yam refé fo poroga wag no run to win may way xane bo do so wanu ngulo ko yakare ta opog ak oño xox deno dan retikata wa ndi ka so bangay ko rabdin wa koy dawiran bay so op ko sasel ngulo ko nando na xane wagino magi cerer ni imbar de tax na pax mo ja koy ke batu na kamane ndi ka ref kem bop ndew ne créer na ne ke en time foka ki na anderna kene itam bay il faut ki numtu ta ci nga ka ji kanone te ref ciosan serer imbaro ndayota o kino kin xane ablaye lan xator otew weno jeg fagnanin yokka xusagn una xane o jeganga otew tena moji kamen xusagn una xane o jeg anga otew xane ku otew saxna no teno talalti kanda ref ke ten talalano o kin nday itam fati ande o jego la fodena toga atolax kena barke nan refeno halal refeno ngulok nana xarba xaya mbarena nono tewo xayo te inu pour dolok a inu pour rimma pax o xaga koy dependre no halal nana fi el nda serer me tarefna kameno radio ila ya mbay a jega no xane ke dangom nanu kulok so mi kam la ya kam mo fa lek lek umna waxtana to fo te sum lay ne xadja wirim we wala nun nu ne xalata apre ngulok ne xa imbaru ñowta parce ko xot ngulok xane fi in dépenser ma 2 millions wala 3 millions même pas une semaine rawa ngak kaga jega ka mujuna kon itam il faut ki det ne ñowta ande ka je ke refna ciosan in yak fo geta ciosan in alal fo geta ciosan in ke refna te terefu i anne organiser orta anne i remandortika an itam ke yimbi ka ndon ta rew in bu ofet yaw kero lal kero ndok kero rakas mais bu ga nga wa daw tew xane ta lay nge mbay kalom ka ta fi an tew xaten ngulok na ten pod na go fi an kham wala ka hupuna ta ref ke logo nandik alalale som bay te yakuin alalale som te yakuin roga fokata ngan ko tew xana lala wona lal ntika ne mbay ka refna wursa kum refe kanami parce que ino roga fokatu binda mud ka in bodé magayit gor wa ganje ma appa ala sa pax parce que buga nga ref fotew koutalo ngay ke kew fi an ka xam de ci ron ndax wa fa fodana wala fodena o bugo refinta kam lay nge xou señ ono begal of tef nda begal ten no kanone o fet ref ke wenno wala ta ref o xang ngagnel wala lakas parce que jega ka fi ngan wa ngar na so ngulok na anyam tong malona anyam tong vermisel na fo lakas anga danga dena ñep kuñu tango ten bay xoti pogo xene Zik FM Dakar 89.7 allo oui allo oui bonsoir Bonsoir, madame, monsieur. Soyez. Allô. Je suis venu pour participer. À la télé. Oui. Il faut appeler le 88-628-89-90, puis vous appuyez sur la touche 2 pour aller directement à la télé. 80. Là, vous êtes en direct à la radio. 80. Vous allez rappeler le même numéro, puis vous appuyez sur le numéro sur la touche 2. Plus 2. Oui. Plus 2. 88-628-89-90, puis vous appuyez sur la touche 2, oui, pour aller à la télé. Ça marche. Oui, merci. Mbayacha. Et, anda quoi, Aliou, mettez-le là. Heureusement, vous avez dit que vous avez dit que dan trofé nu tawag na ko xanu gilik ndigil ngulok karaf ciosan serer nda koy itam ni tanat nandiki fogu re fonata nak ina fa gere fo yata dal ina parce que koy bo calcul nandiki ten trofé ali wax sa cheikh na yerel sa fofle anda ko ga ko xew ga dam bi aparigo ay papot jegatere o ñumbut wa nga bo pare ko garanu ciokel pouce boisson fofi
fo lakas aliou djek atiamano pambe khotogo khuloko ndekina ko wala fok ba tapambe o kalkilangan kam somen mumne alanga samedi o gilga kam somen naga boya ta passer ka presque toujours ma khuloko ve budget nda ko ke wago gal atoka khalan te waxa garit atoka khala mi fene ka fa der na nyalleng aliou ka moter na nyalleng o bu ko fi tani ra xarba xay mais ki masate ke metam xay na kata to kala tam ko lok mayuren aliou mbay wa sanam ko ti ko xen zig fm dakar 89.7 allo allo assalam alaikum wa alaikum salam ni day char wax way ni delo char wa cheikh khadim cham la cheikh khadim cham fo beug dem ci tele bi non non man ma ngi ci radio bi ah voilà allez si wa bismillah waaw fu mo nek ni en direct ci sen tv wala non sen tv bu def nga beug dem même numéro bi ngay def après nga boss 2 quoi da ngay xaar ba dugg ci serveur bi nga boss 2 d'accord jere jeuf cham cham bay continue e anda mi vena li mam ren ngulok bu to ko halam bi ba to ko xaar ba hay nda ko jiga sate ka ne ritam maga mais ka ndam rakam den ga xoda gilga kam sa tefe wage wage feñ comme mi fe ke bay xaye na gir ga xaye mbiya nga yow tam wage feñ nami kino kinten xano dam kanum may wa ne kam bi ane ndam rakam den parce que itam ana do o tanga bu dam gulok no ngor ki xana ndam to boy ane gulok no mom yek kilo tentik to para nga itam xano jek depart kaga gaalum no kulok mayu ngigilo kaga itam jiga sa tek ma ko ane vraiment kam bi a brok sou defen ndam ro kam den ndam mir boy ane ro ki da mi fe ne kam ro ka kam mais kam contana jiga sa tamay ko kam magarin ka kam contana parce que kam da lay weke vraiment royu kayo parce que itam aliou bolok sou defet na jiga solo nda o rowa ngano sate gilga o gilga bom baro ndam to kino ki defot mana adeta mala wana rabdit kel no pitikna ndax xano ndax wini na bot ka langole ndax xano rabdit malo ka vetola ndax na kla xote na rabdit kel vetola ne waga na mit kiran a jega koy wa an koy ka ndamra to sok somata ananga ro kino kinteno fi den dolo boya ané mbay fi ané vraiment o xofi ya yeké sax ngulok né xaru ñu ndam ten parce que koy itam o lay xon ten ndiki ciosano nda koy jamano itam alete naña ya xoti pogo xene zig fm dakar 89.7 allo assalam alaykum wa alaykum salam ndina ndafay ñu santu ba Alhamdulillah. Len taro kit. Naga yitay? Sant Yalla bu baax. Alhamdulillah. Fo beug dem ci télé bi. Waaw. Wa bo coupé da ngay woté wat même numéro bi après nga bëss 2. Bo bëssé 1 ci radio bi ngay ñëw. Instant bi yaangi ci radio bi. Waaw, baax na. Jërëjëf, jërëjëf. Merci beaucoup. Té dafa dalé namit né ana djéga ten solo. Nda koy bi taraw na xay mom adna itam té ñaaju dévaluation ka djéga. Bono xaré. Nda koy itam é wa mu lay dalé. Metaram o kino kini tamu andu ko ali ki wagona o kino kin wo andu ke wagona mi wo ko xay a ci gaane o jagil ga xay tante ke anay de nambi ken maga sax dakara ko tikka den aluye mi mbay ko mbu ga ngaro ka wager manam fika wa gore wa kejim kino kin wo andu ko of ke kino ko wagna ba fin mi yomé dole sa baritna fatum fin mum wat ka o tew fe titam das ki ma den nda attention mbay o kino kin wo andole ma tafodna mira tam no chat ga anda palay radio ko la ma rek fataler yam andilo ananan gilwon fop ma bodna mi andam chat ka andone may bu jekna ga da appel ma tono kino le ngo etu dalaye sax leke o garanga xane par exemple kalom comme ho jas nortum deu garanga kalom xane o togo khuna ciodel men may bu jek 200 000 jege bat jege waj ya jiga kaga ma xatu men ndax no kino le ngo xatu ya jiga très bien kon o khu ref na fo dole umna ga xane rek bo lorale win lakas do il fop djegge xawan ker na kamane koni tam ka djekano ne mbay il fop im bagno manam me imbug na ndet fo geno ciosan in o kulo ka gulo kel amagnel fop fiel nda alaga taxale kamane la ya non diki kam falay mbay ke xotitna to ato kaxale koy ba lenga na hong o xesanga to kaxale simple orefa ato kaxale fop xe buga xotit 3h wala 4h kiran o tew xugana ta xoxuma fu xana in koy tawasene in waxtano mbay der 3h kiran no ka def ndigil mbay der 3h kiran adam 22h yeng o bu ko ko tan ra xarba xay ni ra kaga anaga akata den no fat ilay ndigil an new new 400 000 wala 500 000 bu ko warin no ate to ko xala ando na ye der 4h ref ka adio 22h yengola mais kaga xena fien est ce que xalatay parce lo warte fofet o xena fien est ce que xalatay apre ngulok nek soxla wa no bet o xena fiake est ce que xalatay o kino ha gom xane a nyama nga ka ci eloten
il faut itam tajé kanu na xane mbay ka indo nu ka maga to taref nu ndigil fo ciosan pour mbago mban mi imbar na mbago mban Aliou Mam Diouf au Corès wo mom ne iram wo fe na wa jangulok Aliou Mam Diouf Chéri Marie Sen ngulok na koy ndam yon ndondolew jektika ndondol keur laman le 21 avril feke nagara bago kor inomi fo Basirou Ning alias Ibra Aliou Mam Diouf Chéri Marie Sen ndondol la fela nga rogo yalla 21 avril keur laman no tundola ga fop no 96 village ki afela ngarog in wenko ya den no ngulok na in naga in koy indike ni ra xarba xayan pour ki ya ra kor leñ Aliou Mam Diouf joka ndjala pa xedan rogay bise in jam no besfa le 21 avril keur la man maga ndondol lay tam bundi ki ndondol faga fo xoxum Moussa Diouf refna chéri Amingom refo mag itam no Aliou Mam Diouf fene de mbogu ñal leñ ne sa ko ya fela nga rogo yal ka watni ka ben bem roga yara nga itam tem Amingom adolok mbina même jour ne taref le 21 avril kon koy ndondol xana fel affaire nga rogo yal meke keur laman doka njala pax Aliou Mam Diouf mu tew no mbinden refanil kan bugom bata meram fudanin kum kino tahat ka lor fogum wakate challel chod kino dara bentin kemben nan taya karo Sikefem Tama tanga jago njirin Mirimu benge Mirimu benge to vidnuga 88, 628, 89, 90 Engoto pogo palakando Pogo nou yare jam Nakamu Santu, alhamdulillah Palakale tayer Di purple Hein Palakale tayer Khale tayer Wow, brumbe tube Koy nyawal Manyip lai nyawal Ah, manang bay Manang bay nyawal ogo nyule Kala nyawal pokara ñi ngi sant bu alhamdullah nak at bi de yang ci ko way ñi ngi sant bu baax kay war ma bu nga may deux quatre instant ok da koy mettre ci water yow ci radio bi wala ci télé bi boko may ba nak ci radio bi sax instant télé bi sax instant xalé tayeur wa xalé tay inshallah inshallah xalé tayeur fo nekk ci dakaru ah aslam aslam inshallah amul ben problème yow fo ma sa jalla inshallah jerejeuf yalla nako suñu borom def bu gëné inshallah inshallah adena jay legui jerejeuf kilifa gi jerejeuf contane nañ merci beaucoup jerejeuf kon xale tailleur ñu ngi lay sante bu baax di la gëreum inshallah dinañ la xeb di baye xel yow ak say morom yep yeen tailleur yi bu ngeen fi amul won wax deug yalla mu ñaaw ko jangeen jeufati itam jamono ji yeene ngi fanan ci atelier ciono bu ne ngeen koy daj yalna yalla noppal len bu baax itam ak mbekté ja ko ngi jaka mba gelay wala jege ma dal lor tuna filek pexey jege dangal la way faw isat akino te taxina pax keref na o ñew in baño lal ka imbo gerna wala bokay anderna wala karidim ina anderna ñowi rano jamono ka ñaaja dakorim ken adna ka sup tox dakorim ken kin na sup toxa yam jej na mata watok na bundik maga mada nan lené koy mbayo nangalan bop ndew ne yok refé fop koy nda yok wé ngay kontana no nday tam fat imbas tayif no adna roga day no woten moju o kino xeday no roga sikong toy nga danga mof bolaya fat ilay rek ci roga bugna to rog soma tax yam il fop ndeguta alas Zik FM ay ca koy nu andaye korite ajek xaj na jombe wana korite ka neno fet yok we ci ño fet en tout cas kino kin fo ñal na taxor tout cas dal da dan roga cey ni det no korite jam roga cey ni tam imu ko korne no jam ni mad duna hakki da xamayu mad di nen ren itam da dan imbok no wena mad kan mbanto o lenga fañu gutine
ke yakarna itam no def na no sa tefe bo adna ten xedan itam bo imbada meke mban o kino kina ga ataka kawe na njortu no parka senegal a jofa pam o kino kina ga akhuhum rewe mbagnu depense ke no kuloke itam o kino kina ga ta khuhum no inogorwa iri mena nga jabi den dangara dakar itam o kino kino jega ken jeka fi ngan basil ne ngara tanga dakar rek roga mo joga yaden bay kalom waxtu fafat imbarkata asor nda sona ref kerna bo tay aja simna fa prek wonne de nan gilo gin simna koy vraiment oren jila sem la tir jonteno be ma wara dolok le 18 avril ve la tir sen la tir jon la tir jon talan oren jila sem adama ma mehir no ko avokino pa koy vraiment simna otem ndey njay simna itam vraiment ngor ke fop musayin an aman jayin gay nemi de nyarayin aja kontana mo de na pa pa tan itam vraiment be ma na dolok le 18 avril mo sa te ve jila sem inshallah ñana rek rogo yalla ko mo tatine fop amin vraiment tarofo koor ina ko ro pax simna mi tam ané de ndoku no ba ko le mo kina wagna ref rek nan gilwo guin simnang mais ke na radio zik fm dakar 89.7 oui simna fop ané de ndoku no ba ko le ablaye sarou ndey rek ki de ci fodak ibou mafé asan fo yitam anay ne ndokuba ko fop xet na ro kit ko roxe djouf ro djouf simna won pol ti wa won pol wa simna fop mo ki na wax na fop simna lamine djouf lamine djouf ten metu ba ko la xay djouf ti wa won pol wa fop bukar ñang yal yarax yi ablaye sall lay refere ci fo dak bu ma fe acha simna den mo ki na wax na ro simna ngi ko fo simna ngolop simna we anay de nan gi lo rek il alew bo ingari data koy xana so itam corner fa fajam ndigilo ila ya fop rek ndewenati ya samitam rogo yalla xijab corner embi ni hakki xamayu amin we anay din madun fagun fa kitam roga fi madiran rek roga jegal dina wasade den amin wasade pakaden alew ila ndewenati o fogole fop imbasu hakitam basan tahak nyana roga fu kata wasanein embi ni hakki xamayu alew isimna fop mukina wak ina refet nan gilo ayin meke na zik fm dakar 89.7 isimna goro fo simna ngolof simna koy be mbugit na cielal ke simna itam yal mbine simna itam personnel fop simna itam ane dina nan gil wognu in simna aliou simna fok senegal e ngadje leng jokanjal kalo mbay jokanjal ZKFM jokanjal apax mbay kalom djoufo yal kalom jokanjal apax fok serer rek emission kam asil meke na ZKFM 89.7 nim tu itam dewenati a fop file kitam bo nim tu da men xana sop corne faf a fela ngarogo yal dana fop itam ko rite jam fo salam benen reta mbad fa jam benen ngara ngadit fa jam mo kini tam roga fi no posof ka hortoro na fo baslof no tawag na fo ditam on doy la xajek da mi ñom ma dan hakki xamayu toyen fo owod fo xewal roga bato kino kin buta yegin no barke rog fo otuler rewena mi da message comprendre ma den ma xewas ni wa den waxtana ci ganga faaw itam indi tay to rog so ma tax kino kin ku felo nga fi da itam fatiyande bo mata day ka ato ñam utu ngak no yalum na serere lay tan ko gole tarib emission kam asil na zik fm gidim fop jok fop anjal gidim to wasnu fop ngoy tan to ndawé nanum tu mo jo gidma fogole nan gil wogna fela nga rogo yal boteni fe nagara xedan rogo yalla madnor na in rogo mucla in no seitané fo pexé kan fañwa agaya ina gay basil ne bindo ko bo ñalo yengo jam fu xi wala fogole boteni nga kara fela nga rogo yal o yeng jam alhamdullilah zik fm